mbokki Tivaouane asalaamaaleykum mbokki département bi ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo muy seen site internet bu mag bi Étoile TV tey ñu taxaw fi nga xam ne mooy Tivaouane kër Baba Alima nga xam ne muy dëkk boo xam ne kenn dootu ko natable ci wàllu lamb ndax ay xale ay ndaanaan ñu ngi fi soxe ko tey ñu ñëw ci open press ki nga xam ne mooy Thiatou Ama mu nekk xale boo xam ne ndaanaanam ci wàllu lamb kenn dootu ko werante waaye mu nekk xale boo xam ne champion la waaye war a génn incha allah le 6 mai bi war a dem jàkkaarloo xale bi nga xam ne mooy Lat Dior bu Omar Diko ñu war a jàkkaarloo ci journée si Diakhaté production Thiatou Ama nekk xale boo xam ne ndaanaan la macha allah xale bi nga xam ne bu bëree mu neex bu feccee mu neex ndax doomu géwal la nag dama naan ko kooku mooy sekki jërëmi ci mbéy saax ya nga la mbay mu nekk xale boo xam ne macha allah bu bëree mu neex bu feccee mu neex waaye tey bu gis fii boo sànni mbatt mu dak ñëpp teew xarit yi ñëw am ni jàmm yi ñëw lii lamb rek ko mën fii ñu wax ak yéen il est presque 23 heures mais gis nañ mag ñi xale yi ndaw ñi ñëpp a ngi fi macha allah des ambiance muy neex lii lamb rek ko mën incha allah ak Étoile TV dara du leen ci rëcc dinañ leen ko toppal fii ci Étoile TV incha allahu rabbi lépp lu fi am dinañ leen ko jox lépp lu am lamb ja dinañ leen ko jox ndax dafa nekk xale boo xam ne ndaanaan la bu duggee Thiès ñëpp kenn doonu weren ndax stade Thiès bi macha allah dégg ko fa muñal barki dem mu jugee ci Ndakaaru am lu mu ci jugee ma dem dégg ko sama micro mu ni ma dafa am fu ma jugee am fu ma jëm waa amoore dañ maa yónni yàkkamti ma am lu ñu may laaj mu war leen ko jox mu nekk xale boo xam ne macha allah kenn dootul werante na tàngo waaye tey ñu gis ay mbokki mbërëm incha allah dinañ leen dem ci ñoom ñu gis experts yi borom xam-xam yi ci wàllu lamb tey ñëpp ñëw ñu koy gis ngeen xale bi boo ko xoolee xam ne indi na doole boo ko xoolee xam ne entraîné na macha allah dinañ leen toppal lépp dinañ leen jëlal ay interview mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk nga xam ne bu ñu waxee ci lamb kenn du ñu dégg waaye dinañ jël mbokki mbëri ñëpp macha allah mbokki dara du leen jërëjëf ak Étoile TV
tey ñi ngi ci open press ki nga xam ne mooy Thiatou Ama mu jëm ci bis bu am solo le 6 fële nga xam ni mooy hippodrome Ndiaw ma kodd mu am combat bu am solo bu dox ci diggante moom ak ki nga xam ni mooy Lat Dior mais Thiatou Ama ñu nekk sa open press tey nga woote waa dëkk bi yëpp ñëw d'abord ñu bàyyi la nga nuyoo wax ak say mbokk mais wax ak sa adversaire bi nga war a jàkkaarlool le 6 nuyu nañ la. waaw auzu billah bismillah inna wa yàlla ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal bu baax di ñaanal sama nijaay Aliou ñu ngi maa ngi koy ñaanal bu baax ak sama maam mu daaw ko ma ngi comme ni ko Tafa waxee léegi di ñaanal ñëpp kër baaba gépp maa ngi leen di sant di leen nuyu bu baax a baax mag ak ndaw góor ak jigéen sama yaay ak sama papa yi ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax parce que nit mën ngaa loué ay siège loué ay bâche loué sabar loué matériel waaye doomu aada yi mënoo leen a loué kon kontaan naa ci waa kër baaba Alima gépp waaw particulièrement nag ak waa Amore gi nga xamante ni bu dul ñoom Thiatou Ama du dara xam nga di leen sant sama gars yi ñoom Amar ñoom ñëpp xam nga Baye Daaru yi maa ngi leen di sant bu baax a baax waa Suqali waa Pikine xam nga maa ngi sant waa kër Baba Alima gépp kara di wax ñëw nga foo miim ñëw nga foo yàgg ñëw kër Baba fii mooy kër Baba comme ni ñu ko waxee ragal du fi dëkk mukk nag waaw bu dee ci football bi dañuy day bay suñu waar taekwondo bi dañuy bay suñu waar kën fu maa ni dañuy bay seen waar mbëri lamb yi dañuy bay seen waar kon xam nga ne kër Baba dëkk sport la dëkk njàmbaar la ndax fii la saabu ñaam bi dëkk waaw xam nga bu dee taekwondo bi dañuy bay seen waar kën fu maa ni da bay seen waar xam nga footballkat yi da bay seen waar mbëri lamb yi noo ko noonu ndax fii dëkku cosaan la parce que saabu ñaam bi fii la fekk baax xam nga di nuyu waa kër Baba Alima gépp di nuyu sama waa famille yëpp képp ku nga xamante ni Mar Ndoumbé Ngoné mooy sa maam rek ñu ngi ñoxar Matar ak Mar Ndoumbé Ngoné maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax nga jëm ci bis bu am solo le 6 sa diggante ak Lat Dior keroog seen première jàkkaarloo nga ne bal arrêté moo leen boole. waaw waxoon naa ko nee naa ko bal arrêté moo nu boole ak bor bu ma ameel waa kër Baba parce que nee naa ko lamb Thiès musulu maa yeb te doo tax nu yeb ma wax naa ko te nag nee naa ko ndox bu yàggee ci seen na te ko koy sutti la te waa kër Baba dañ maa yónni yàkkamti ma au moins daa taxawaalu yaa may dégg lamb Thiès yëbunu ma te nu yeb ma du jaar ci Lat Dior wax naa ko nee naa ko yow bu doon course première âge ngay jël troisième âge ngay jël taman première âge laay jël comprendre nga mag la day xaar ba jamono neex dégg naa ko nag démb ci guddi maa ngi seetaan open press am mu ne man damay yooru na xaar ba samedi incha allah moom xamul lu may def su ma duggee fii bala moo xam fu may jaar ma génn dem sama yoon lu leer laa lay wax nii waa Thiès yëpp lu le 6 lan la mën a xaar sa diggante ak moom. sama diggante moom wax naa ko keroog nee naa ko gumba bu la woo ci sànnantam xeer joggi na jiw xeer comprendre nga wax naa ko keroog nee naa ko. yow da ngaa joggi ci xeer fi mu toll. man jiw xeer laa taxaw chaque jour parce que ku ne xam na ni man su ma ñëwee damay def ambiance ba mu neex ànd ak waa kër Baba Alima ak waa kër Bakar kër Diop kër Malam Mbina Mbayeen 8 villages yi particulièrement nag ak waa Séréer waa Lixaar waa Yëndaan Pambal damay ànd ak ñoom ñu topp sama ginnaaw Lat Dior mënu maa téye fu mu taxaw ma fekk ko fa lii maa la ko wax ni mu ngi jàkkaarloog man Lat Dior ci kàttanu yàlla rek 6 fu mu ko wàccee loxoom fu mu taxaw ma fekk ko fa fu mu ko jàpp mu tëdd te bu xeexee mu dund. salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di leen bëggee ñëpp di nuyu waa kër Baba Alima bi nga xam ne fi la ñu ñëw dal di nuyu le grand champion Thiatou Ama nekk daanaka loo xam ne kenn doon xanaa tam ci wàllu yoon ndax maa daan cële tànk ci biir palmarès doole sëb maa daan Issa Pouye numéro 2 daan Anta 2 daan Boy Pambal def 7 combats 7 victoires yow 8e combat. Pape Seye yàlla def li mu def Pape Seye maa daan Thiatou Pambal daan Samba Ndiaye daan Modou Anta numéro 2 daan Cerey Thiam daan Issa Pouye numéro 2 daan Volcan bu Sa Ndiambour daan Modou Anta numéro 2 équipe bu mel ne Mara ngoo may mu nekk lu am solo ku dégg palmarès boobu xam ne daanaka moo ko def waaye tey nga war a bëree koo xam ne day daanaka comme yow muy Lat Dior ku ne xam ne ni Lat Dior comme ni nga waxee tey bu doon ci ram dafa ci bëri doon doon te nag wax dafay wax ni ku la jiitu ci nekk la ndam
moo la mën a wax fa ngay toog waaye ngay bëree mag wax expérience bi la ñu gis Thiatou Ama ñëpp li ko waxee technicien muy bëreekat waaye ku xam la joor xam koo xeex te bëreekat ak xeexkat bu ñu dajee saa yu ñu dajee mbir mën naa am lan nga waajal ci wàllu xeex parce que bëre moom kenn dootu ci nag adressé wu mais ci wàllu xeex Pape Seye barke Serigne Modou Diamane fi du gaynde laa yor la jor bu yaakaaree xeex samedi nu rayante ma ak moom bu yaakaaree xeex samedi nu rayante Thiès ma ak moom ñeme nga samp jaaga xeex ak la jor dégg li ma la wax su yaakaaree xeex mu ngi may dégg samedi nu rayante ma ak moom ko am jël ku ray sam bu doon la jor bu doon bëree ray ay mbokkam duñ ko bàyyi su nekkoon bëree ray la ay mbokkam duñ ko bàyyi mu jël ma lu leer laa la wax ne bu yaakaaree xeex samedi nu rayante fu mu taxaw ma fekk ko fa comme moom ay mbokkam nee nañ ko booy bu la jàppee daan la xeexal ak moom ba samedi mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee bu dégg xale bi ba xam ni pare na pour xeex sama dernière question leen rek lay doon muy Thiatou Ama comme ni nga la ko waxee ci la jox mu nekk koo xam ne dafa yàgg a bëri nekk koo xam ne dafay yàgg ci biir kër bi am fu mu jóge bëri gi dem bu ma dégg dafa am ci yu jóge yu bëri te ci combat bi ci lay war a waate boppam nga xam ne dafa bokk ci làmb ñu gis Thiatou Ama tamit am fu mu jóge muy ñaari ñoo xam ne dañoo am fu mu jóge nga nekk xale lamb am yaakaar ci yow lan ngay dig waa kër Baba ci bis boobu ak gars yi dañ ñu war a yàq dafa war a gaaw Pape Seye waa kër Baba li leen di xam nañ ni ñoom man gaynde laa fii ci case de santé bi leen foowe ak ci terrain école yi ak terrain tëgg bële ku fa dem da ngay xeex force kër Baba ku fi nekk force da ngay ñimee parce que boo nekkee ko na ngay xeex ba ni nga màggee comprendre nga ñun kër Baba ragal du fi dëgg comprendre nga li ma jógee xam naa ko damaa def 8 combats 7 victoire yàlla def sama 8e combat ma ñàkk ko par erreur amul problème comprendre nga mais bor la boo xam te ni dama koy yoreel waa kër Baba te la jor teewul ma fay ko bu addu soufflé fu mu taxaw ma fekk ko fa ne keroog signature ba nee naa ko boo dëggalee sa bopp ma def loolu la góor mu sa def Thiès parce que yonent bi ñu bàyyi kon nga woote woo ñu lay jàppale waaw xam nga di woo waa kër Baba Alima gépp di leen woowaat bu baax a baax waa kër Male waa Minna Mbayeen waa Njaxate Gormam waa kër Bakar kër Ndiobam waa Pambal waa Bayti Dakar sama dëggu papa noto guy jamaa maa ngi leen di woo xam nga di woo soññaat monsieur le maire Maguette Mbaye bu noto di woo monsieur le maire bu Tivaouane Demba Diop si président Ablaye Ndiaye Ngalgou xam nga waa Duñaan aw ma seen fay waa Yëndaan comprendre nga di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne dañ may jàppale sama staff Thiatou Ama bi ku ci mel ni ay Baye Sora bu Jantal Mara xam nga ay Abdou Gamay Diop ay Mamadou Ñinga Bada Ndeer gars yi xam nga ñoom Amor Kañ Seydou Soxna ñoom ñëpp maa leen di sant waa Amore aw ma seen fay Baye Daaru yi aw ma seen fay comprendre nga di sant bu baax a baax di sant ki nga xamante ni maanaam day kenn ci man comprendre nga tey parce que maanaam bis bi lépp moom la taxaw na ci bu jàpp na ci bu baax a baax muy grand Moudou comprendre nga di sant Ama sama mbokki mbëri ñoom jéeri amul yàggal l'avant de kër Baba bi sant jonn xam nga ñoom fa fëgg la gars yi mbul ndeer tilbo su ma limee damay jóom di sant ñoom grand sóora pël ñoom jibi xam nga sëñ Mbay maa leen di sant bu baax a baax di sant waa kër Baba Alima gépp di sant sama yaay ku ci noom mel ni suma yaay ñoom Daba Seck ñoom aana gis naa taxawaay ñoom nday aada ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax di sant waa Rabbi bu baax ngéwal gi maa leen di sant yéen ñëpp aw ma seen fay waa Njóob xam nga di sant ku ci mel ni Biram ak Nday Mbaay waa Sanoba maa leen di sant bu baax a baax gis naa seen teewaay Kara sant naa waa kër Baba Alima gépp di sant Faa Njaga nag sama jigéen maa ngi koy jéggi lu baax guddee na ay 5 heures la fi ñëw xam nga di la sant bu baax di sant waa média bi di sant caat sama tooma maa ngi koy bëgg mais la ma la mën a waxal daal mooy le 6 waa Amoore pare nan Baye Daaru yi pare nan waa Soxali pare nan waa Pikine pare nan lu leer laa lay wax ni waa Duñaan waa Lexaat gépp a pare comprendre nga li ma la mën a xamal daal waa le 6 lu bees tax lay indi ndax gis nga lu mu lëndëm bukki fori yi bëy yi la joor dama koy won ko maanaam lu mu xamal loolu la muy tikki Kara comme xam naa doomi géwël laa xam naa ko xam nga lu muy tikki lu mu métti lim teg dama koy jël loolu mooy lu mu lëndëm bukki for bëy lu mu métti lim fi teg dama koy jël victoire bi ci kàttanu yàlla lu mu métti ba ma doon sama bakkat bi laa ci nekk day ñëw kër Baba ci kàttanu yàlla bu baax